salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa àdduna mënuma ko noppi waale nag fu ma waxulee rek du baax waajaluma sama vidéo waa Ouzou Bébé Ouzou kon yaa wax ju rëy ji Ouzou say nar Ouzou ña ànd nag yow lañ doon wax yëpp Ouzou yow yaa ñemee jàkkaarloo doyen des juges daa dee na yow xam nga ki nga xamante ne mooy Adji Raby Sarr Ouzou nee nga rapport am na Ouzou ñeme woo lii Ndeye Khady Ndiaye foo ne Ouzou Ndeye Khady Ndiaye moo la présenté Adji Raby Sarr fii ci Wakaam te salon ba Ouzou ndërmeelu nga Ouzou daanu nga ana ña doon wax ana ña doon rëy seen rëy làmmiñ di ŋaang di wax neewoon naa ne yuuxu dina jub fu ñu ko foogewul Ouzou kon da reconnaître nga li nga def Ouzou kon d'accord nga kenn du sunu système réew wala na boppam waaye na ngeen ñu dimbali nit ñi bu la ñu sonal bu la ñu rey ngeen balaa seen mbir di mën a am rek ngeen loolu lañ ciy làq Ousmane Sonko jàkkaar na ak doyen des juges xam na ne daanu na ba nërmeelu amul leen loolu di def lu naan ay président Macky Sall ak gendarmerie ñoo général Moussa Fall ñoo kidnappé seeni garde du corps kidnappé au nom de quoi ñu leen di kidnappé yéen foo leen toj ba ngeen di kidnappé seeni garde du corps def lu kenn defut dem ba ciki door fa ay nit gaañ leen duñ leen jàpp dañ leen di ñaf ca kaso ba nee nañ ne la woon wone na ku ne piip mbaa paap ñu ñaf la def la sa kaso ba la woon wone na Ouzou nee naa Dakar du saf ñaari yoon Ouzou yow dangay daanu ba ndërmeel yaax ñi nga àndal Ouzou Bébé ne woon nañ la woon wone na gis nga tey yàggoo fa yàqoo fa na dañ laa tegal ay vidéo yu mucc ayib yu amul fenn ne la ko jàkk nga ne wii j'assume nga assumé ba ci ko ndar kàmm ña doon jaay rëy làmmiñ ak dijj ngaam di ut loo leen di wax génn leen du ne ngeen garde du corps Ouzou neen du génn biir tribunal buñ ko joxul garde du corps du ñibbi Ouzou jéemal ne piip rek wala parce que yow li nga bëgg mooy ñu laal la instant yi parce que xam nga ne yow jàpp nañ la ci poñ la nga doon ngan na nga noonu rëy làmmiñ ba nga yegg demee ci devant doyen des juges mu tegal la preuve yu na ngem nga gis ko teg ci sa bët danga ne gongo Ouzou mënoon xati kenn sa vrai visage day feeñ say fen day jeex barke yonente yàlla Muhammad kenn du sunu système réew Ouzou neel gongo